Assalamualaikum, man maa ngi tudd Assan Thiam, man maay responsable di coach au niveau de Special Olympics, nekk responsable sport bi nekk ci biir Special Olympics. Soo leen déggee Special Olympics mooy organisation bi nga xam ne dafay jël en charge, dafay jël toppatoo xale yi nga xam ne dañoo amee laago xel. Suñ nee laago xel nag mooy ñi nga xam ne dañuy nëbb ci kër yi, ñi nga xam ne dañ leen di woy ay trisomie 21, ay autistes, ay IMC. Sénégal nag ñu tàmm di leen wax ay mongol ak ay nangam naka su dul noonu yoo xam ne peut être ce sont pas des du ay wax nit ñoo façon boo xam ne war nañ ko mën a tuddee noonu quoi. Ñooñu daal ñun loolu mooy suñu métier, essayer de les ñu jëm leen intégrer si société bi que ñu mën a gis seen bopp encore, mën a dem école, mën a dem di foo, mën a football, mën a sànni, mën a def comme seen morom yi ñu ñuy def. Ci loolu moom nag ngeen di organisé wu ba defal leen ay jongante yoo xam ne. Waaw, ñun ni ñuy organisé woo mooy dañuy jël ay nit ñoo xam ne dañ leen di formé en tant que volontaire, ñu formé leen def leen ay coach yooyu nag pour nga formé leen il faut ñu xam ñi ñu ko seqal ñan la, mooy xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir terrain mooy athlètes yi ñi ñu leen woy athlète mooy trisomie 21 yeeg EMC yeeg autisme yeeg ñooñu ñu jël leen formé leen ba xam lan mooy déficience intellectuelle. Si loolu ñu jàngal leen lan mooy Special Olympics aussi, parce que balaa nga naan naam nefa il faut nga xam ki ngay seqal nan nga ko mën a toppatooyee, lan la soxla, ainsi de suite. Léegi dañuy ni formé ci loolu ba nga xam ne Special Olympics lii mooy ay règle am, lii la bëgg, lii lay bañ, ainsi de suite, pour nga mën cee dugg, ñu mën a ànd xale yooyu, mën leen encadré, mën a nekk ak ñoom suba ak ndoom guddee ak bëccëg. Mais formation d' abord moom mooy jiitu balaa nga nekk ak ñoom. Objectif bi dëgg-dëgg-dëgg mooy lan ci ñu. Objectif bi dëgg-dëgg-dëgg mooy jéem a fexe ba athlète bi, ba nit ko nga xam ne dafa amee laago xel, mën a am benn liberté ba nga xam ne mën naa demal boppam, mën naa defal boppam, mën naa waxal boppam. Te loolu yëpp nag ñu ngi koy commencé parce que ñun sport lañu gëm. Sport lañ ñu ne moom mooy meilleur bi nga xam ne, moyen bi nga xam ne mën na tax xale bi mën a intégré dans la société, xale bi mën na am épanouissement, mën na kaf, mën na ree sans mun ak pression, sans ñu gëdd ko ci, sans ñu yuuxu ko ci. Te loolu yëpp nag ñun sport lañu gëm ne moom moo ko mën a defal gum pour l' instant. Su ko defee nag ba xale bi bëgg ko, ba gëm ko, mais dans ce sens là ñu soog a xam naka la ñu mën a avancer les choses, mën a teg règles yi comme niñ ko war a defee daal. Est ce que yéen gis muy am ay jeexital ci athlètes yi nga xam ne yéen waaw macha allah vraiment depuis biñ ko commencé ba léegi comme li ma ko waxee sànq ci tubaab depuis 2003 ba léegi gis nañ ci avancement yu bare loo xam ne bon vraiment xale yi gis nañ seen bopp, parents yi gis nañ seen bopp, dëkkandoo yi tamit gis nañ ci seen bopp boo xam ne permettre na xale yi nga xam ne mënuñu woon lii, xamuñu woon lii, daanuñu woon def lii, loolu lépp nangu nañ ko grâce ak Special Olympics moo leen ko jox opportunité, moo leen jox occasion boobu ba nga xam ne mu léegi xam nañ seen talent yi parce que dañ ne déficience intellectuelle am na lu nekk seen bopp, am lu nekk seen xel, am na seen bëgg-bëgg yoo xam ne spécial dimbali na leen ba loolu génn na seen xel ak seen bopp daal. Ndax da ngeen am ay jongante ci bitim réew ak naka lay demee? Waaw, am na ay jongante yuy def bitim réew yoo xam ne monde bi ñëpp dañuy daje benn dëkk ñu organiser ko fa xale yi mën a jongante seen biir. Te loolu vraiment Sénégal ngàcce ngalaama lim ci passé gum yëpp dem na fa 2011 dem nañ fa, 2015 dem nañ fa, 2011 dem nañ Abu Ekwale Aken, 2015 dem nañ États-Unis, 2019 dem nañ Émirats Arabes Unis mooy Abu Dhabi ak Dubaï. Te dem nañ fa, participé nañ fa, indi nañ fa ay raay yoo xam ne représenté nañ programme mu Sénégal te vraiment gàcce ngalaama te gagné nañ fa ay médailles yu bare. Léegi ci wàllu Special Olympique yéen naka ngeen organisé, ndax da ngeen bokk ci benn fédération wala yéen kese yéen a demal seen bopp? Ñun pour l' instant ñun dañoo dépendre sur benn instance bu ñuy wax instance internationale bu nekk au niveau des États-Unis, moom moo ñu représenté, suñu siège Afrique mi ngi nekk Afrique du Sud. Si loolu lañ dépend, organisation la à but non lucratif, ñun dépendre ñu ci état, organisation la rek buñ nekk fii boo xam dañu agréé au niveau international. Mais ñun duñu fédération, duñu comme defuñu comme handisport, handisport moom mooy fédération, ñun association lañu à but non lucratif boo xam ne dafay jël en charge xale yi nga xam ne dañoo amee déficience intellectuelle. Dañu gis ni xëy na dëkk bi Eskom bi ba léegi xamagul Special Olympics.
loolu foot bi kenn. Dëkk bi comme ni ko waxee sànq dëkk bi peut être xëy na dafa am loo xam ne moom moo leen ñor lool moo leen intéressé mais ku xam spécial olympique doo ci gaaw a génn spécial olympique ku ko xam dina la intéressé trop parce que di nga xam li li muy œuvre li muy liggéey naka la ak naka la mais Sénégal nag xëy na am na loo xam ne moom lañ gën a gëm mooy folklore foo ak ree ak yenn affaires yi mais nag ñun li ñuy def nii peut être xëy na ça intéresse peu de personnes mais par contre chaque fois mi ngi si journaux yi ñu ngi si télé yi di wax mais xëy na l'appétit vient en mangeant xëy na au fur et à mesure ñuy communiqué xëy na nit ñi dina leen gën a intéressé mais à chaque fois suñu base de données dañuy dem ba suñu chaîne YouTube suñu Facebook dañuy dem presque ay 500,000 personnes yoo xam ni peut être ils sont intéressés par spécial puis li muy def si Afrique si Sénégal et partout dans le monde aussi. Jërëjëf merci beaucoup. Waaw man maa ngi tudd Abdoul Aziz Diouf nekkoon athlète ci handisport nekk tamit volontaire fii ci Special Olympics bon balaa ñoo jàll rek ma xamal la ne en même temps que mi may nekk volontaire Special Olympics au même moment dama doon compétir aussi pour handisport donc j'ai lié les deux. Léegi sama parcours nag comme ni mu waxee sànq handisport laa njëkk handisport laa njëkk xam ni ma xamee handisport mooy école la ma comme man xam rek dama soboon de bon dañ ma exempté woon EPS mais dama ne woon force damay def EPS léegi foofu la ma sama kii professeur gisee ma dem ba Mbacke nga xam ne moom moo doon entraîner athlète jaraaf mu ne ma yow foog nga fekk ma stade foofu la sama carrière sportive tàmbalee mais bu mu tàmbalee nag boobu bi ma ñëwee présenté ma waa handisport waaye boobu sama âge permettre ma woon ma participer aux compétitions internationales parce que c' était réservé aux adultes te boobu xale laa war léegi foofu nag bon comme dama doon boole njàng beeg sport bi njàng bi xawoon na sooxe bon si laa mujjee bàyyi sport bi mu concentré wu ci njàng bi léegi ay at ci ginnaaw nag laa dellu siwaat si sport bi foofu laa tàmbalee sama carrière mun naa ne 2011 moom mooy sama première compétition bi ma def ak handisport ba 2017 laay wax moom mooy dernière compétition bi ma def mais nag sama kii ànd ak handisport dépassé na date boobu tamit parce que continué naa di entraîner ak ñoom lu yàgg yàgg maanaam daal mun naa ne def naa ak ñoom daal fukki at yoo xam ne maa ngi woon en compétition. Jërëjëf nga gis ni Special Olympics am na ko ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàppee dañu am déficience intellectuelle. Waaw foofu njëriñ bi rëy na booy door léeg-léeg di nga jaxasoo di nga ne waaw man bon ñii moom bu ma leen entraîné lan lañ ci am après mais nag boo ci dem di gis ne voilà yow lii ngay xeebal nit ki moo ngi koy soppi non seulement moom de manière personnelle maanaam ci li ko concerné moom moom am na ci ab soppeeku boo xam ne yow seetlu nga ko ci boppam mais am na aussi soppeeku boo xam ne bët ñeneen ñi ñoo ngi koy soppeeku ci moom maanaam moom ni mu doon jàppee boppam moo ngi soppeeku ni muy dundee moo ngi soppeeku waaye ni ko ñeneen ñi di xoolee tamit moo ngi soppeeku da lay gën a motiver nga gën di def saa su ne parce que da nga koy may saa su ne opportunité mu génnee li nga xam ne moom la mën jéem li nga xam ne moom la mënut bu ko defee nag ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan ak ñi nga xam ne ñoo dëkkandoo ko ñoom li ngay seetlu ci ay changement moom la ñuy seetlu ci ay changement day tax ñu xam ne ah voilà nii kat kii kat ni ñu ko jàppee woon du noonu mais war nañ ko mën a jàppee beneen bët war nañ ko xoolee beneen bët parce que moom ndeke du ko yaafus du ko ñàkk njëriñ. Jërëjëf ok y' a pas de souci.